feebaru lumière nag mooy danger bi parce que nit su commencé manquer lumière rox bi mooy njëkk lëndëm te rox dafa am benn mbokk mu ñëw ci Cheikh El Hadji Malick ni ko importance bi yàlla jox rox yëpp ba wax ni quli ruuhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa xalilan importance boobu lan la Cheikh El Hadji Malick ni ko dafa mel ni tey boo jëloon rek benn perkal bu weex bi la ko yàlla di jox amul benn tâche nga dugg ak moom ci àll bi te yàlla nee na war nga ko delloo si perkal bi mu ni léegi perkal boobu boo duggee ak moom ci àll bi ba mu am tache bu noir boo dellu see ka yàlla dina la laaj lu ko tache mu ni ko noonu la yàlla fonkee lu moo tax mu ni ko nit ki buy génn àdduna dinañ fa bàyyi organam yépp jël lenn loo xam ni buñ ko xasee ba jël rek dara nekkatu te muy rox ndax bi yàlla di indi nit ki rox bi la jël sol ci doomu aadama bi rox bi ànd ak moom nekk ci yaramam mu war a génn àdduna yàlla ni nañu delloo si rox bi ñu xool ndax sàmm na ko wala sàmm ko léegi nag sàmm rox la nga ca mën as néew mooy la yàlla sant nga di ko def ki la ka nag mën a préserver parce que yow la nga mën mooy protéger ko nii waaye am na ñoo xam ni mën nañu la ko préserver ba noppi garanti ko mooy cheikhu tarbiya moo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ba mu ñëwee la mu jiital mooy tarbiyatu ruux daa xool tariqa tijaniya ci début bi ba wérd bañ lay mujj dégtal nga dégg ko amul fu ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif amee intérêt lépp ci disciple bi lay dem loolu tax bu ñu dellu see ci xadaratul ilahi ñu gis ni assemblée la rassemblement la ñan ñoo fay daje rox yi nga xam ni yàlla tànn na leen ci zaman waaye waxuñu itam ni ku fa demul rek bokkuloo ci ñi yàlla tànn ndax léeg-léeg yàlla tànn nit mais bu ñu la tànnee ba pare am na formation bu ci topp mën nañu ni kii wëli yàlla la waaye formation bi nga xam ni moo koy permettre ñu dugal ko ci monde xay bu su motul ñu bàyyi ko ci monde shahada teewul muy wëli yàlla waaye duñ ko yóbbu nag muy assisté waaye bu demee ba formation bi mot te boobu mooy tarbiyatu rox ba tarbiyatu rox boobu nag du nekk ci téere du nekk ci béréb boo xam ni dañu lay bindal kayit ni mi ngi nii nitu yàlla mooy xam la rox doomu aadama bi laaj mu jox ko ñu yóbbu la nga assisté ñu tuddee ko xadaratul ilahi beneen bi nga xam ni axtaab yi moo doon seen wàll nga xam ni ñoom dañu am seen cellule ci biir ñëwaguma ci daayiratul awliya yi de maa ngi ci seen wàll ñoom seen rassemblement ñoom nga xam ni les aristocrates du ciel moom la ñoo tuddee Sénat mais xam nga lu tax ñu dem ba yàgg tëj seen Sénat ñoom dañoo dem ba yëg ni dernière délibération bi dafay door ci monde shahada ba àdduna di tukki te dernière délibération bi mooy mission imam al mahdi